gis ngeen mbon gi nga xam ne njiiti àddina yi moom lañu làmboo ci seen biir te defe ne nit ñi xamuñu ko. boo gisee keroog mënaan njiital àddina yi ku ci naan ci ndox di su ko naan ñoo baaxoña yem. alal mi ngi ci seeni loxo, pouvoir mi ngi ci seeni loxo, jekku nañ àddina ba mën a nëbbutu nekk ci lu leen neex. waaye téeméer yoo ci dajeel juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett kenn jubbu ci. dañuy sëlmoo nii rek ci seen kanam àddina ak respect nekk ci ginnaaw général yi ak commandant yi ak colonel yi gaa yi di maaj roppalaan yi naaw ci seen kanam ak sàdd combat yi nit ñi ragal leen. waaye bona tëti am na ci ñoo xam ne waxuma ñëpp am na ci ñoo xam ne bona tëti ñoo leen gën a bon. seen loxo jot na seen ginnaaw, seen tànk sori na, mën nañoo dem ba fu leen kenn xamewul mbaa ñoo na butu fuñ leen mënta gisee nekk ci lu leen neex. waaye bona tëti ñoo ko gën a bon. bona tëti nag mooy ngay dox di dox ba dëgg ci ay dem àll guddi mu taq ci sa tànk nga yóotu ko làmb ko ak sa loxo muy didi. ndax bon ju njëkk ji moom mooy ba nga dëggee ay dem àll ci sa tànk booba la bon ju njëkk ja nga daal di làmb ko nii ci sa loxo mu tooy taq ca ndax lëndëm gi nga fóon ci sa bakkan bëgg xam lu mu doon mu taq sa bakkan muy bona tati. loolu la pël di wax bona tati. dëgg dem àll guddi mu taq ci sa tànk nga làmb ko mu taq ci sa loxo ngay fóon ba xam lu mu doon mu taq ci sa bakkan. loolu moo di bona tati. ñetti bon la ko def di wax. ñetti bon yooyu nag daanaka li ëpp ci kilifa àddina yi ñoom ñetti bon yooyu ñoom lañu làmboo. il bi ñuy wax jasiratu seytaan ku ñuy wax Ebesten moo ko jënd ci il yi Amérique yi la yóbbu fa jaamu seytaane yi nga xam ne ñoo xewoon ci àddina bi. wuddoog suwaak baaloog mboolem xeeti yàlla yi. baalu moo nekkoon fa ñuy wax Babel. waaye mboolem xeeti jaamu seytaane yi nekkoon ci àddina bi yépp ñi ngi ko boole foofu. waaye yëmunu ca bon goo yaakaar ci àddina ne duñ ko fa def mbon goraw googu ñoo ko fay def. te base la boo xam ne yahudi yi ñoo ko fa def ak tubaab yi américain yi ak nit ñu bon ñi di ci mbaal kilifay àddina yi di leen filmer ci ay lamp yu ànd ak i caméra di denc filmer yooyu di leen ci chantage. Israël nag ñoo ko gën a mën a def waaye dañ koy def. loolu lu am la. gone yi ngeen gis ñi tàcc noonu ci seen kanam gone yooyu ay fukki at ak ñett jëm fukk ak juróom wàcc jëm suuf lañ soxla wuñ geneen gone. kenn xamul nag naka la ñuy def bay mbaal gone yi ci àddina bi di leen fa yóbbu. ñoom lañ fay def dara daganu ci. ànd ak i gone yu jigéen yu ndaw lañ fay def. ànd ak i gone yu jigéen yu ndaw yu tolloog seeni doom mbaa seeni sët lañ fay def. dafa am benn ndox bu nekk ci deret te dafa bari ci gone lool. te ndox moomu su nit tiitee daf koy produire ci yaramam. su nit tiitee daf koy produire ci saase mu bari ci deretam. wallaay am na ci xale yoo xam ne dañ leen di tiital ba ñu produire ci lu bari ñu génne seen deret rafine ko génne ndox moomu ñi dañ koy naan ñii di ko pikiroo
ngir ne boo ko defee seeram te nekk màggal mu ras da ngay nekkaat jëmmu gone loolu ku leen ko wax ci àddina bi du ngeen ko gëm te am na ñu koy def. am na boroomi alal yoo xam ne bànneex bu ñu am ci àddina def nañ ko ba lenn moo leen dese mooy lekk nit. nit nag bu demee ba njaay xàlle ba ne nañ ma afral nit ma lekk ko te ay gone ndaw lañ koy def loolu xam ngeen ni ñaaw na. waaye àddina gi billahi ñi tàcc naa leen wiiw wiiw bu leen yàlla joxoon seen baatin bu ngeen xëyee directement ci seen kër ngeen di jawali. waaye nag yàlla joxul nit ñi bëti xol ba tax na lu niwi rek ñu ne daa suur lu niwi ñu ne lii dafa suur waaye fekk na bari na lu newi te suurul dafa feebar. lu ko tumbalu ñu yaakaar ne aw bong bong la luñ xool mu nekk ab bërgël ci kaw asamaan ñu teg ko weer waaye loolu lépp nax sa bopp la ak wàllu seytaane ak ñi koy jaamu. waaye bu ñu xamoon njiitu siiw yu mag yi ne ci àddina bi mbon gi ñu nekkee ñu génn ci ñoom moom laa di fa àtte wala kaan yàgg ñu ñàkk fayda ñi waaye duñ fa àtte seen bopp. Ebesteen nag ab secret mi ngi tàmbalee feeñ tàmbali naa feeñ moo képp koo xam ne ànd nga ak moom ci njubadi yooyu nga xam ne moom la nekkee foofu ci île boobu ñuy wax jasiratu seytaan moo di île de Satan. lu àddina gën a yàgg mboni nit ñi gën a feeñ waaye bari na koo gis te seytaane la làmboo ba fees dell te doo ko xam. ñi ma yërëm kay mooy jullit ñi nga xam ne dañ leen jiital comme xar di leen gurgur pour ñu ne acca fii ñu ne acca foofa la ëllëg ñu ne acca fii ñu ne acca foofa la ñooñu laa yërëm waaye ñi xam li xew noppalu nañ ci àddina. yal na yàlla teewlu ci jub yal na yàlla teewlu ci sellal.